Bete Bete Band annonce épisode 43 asalaamaaleykum mère Khoroja mii nag xale yi lay jéem a lëral rek waaye ki nga xam ne moom moo nekk Maam Koddu ku ne xam na ne ak mère Khoroja am nañ relation xësaa nag moom fi mu jàppoon ak Juma Caam ba léegi dafa mel ni moom mu ngi foofu Juma Caam ak yaayam mbaa duñu am problème ki am problème nag moom mooy Nogay mii moom mi nga xam ne Fatim Coow Caam moom ba léegi mayit ko jàmm lii moo nekk loo xam ne dañ ñëw analyser leen ko ci biir série bi ñu ngi lay dalal ak jàmm ci chaîne bi bu nekkee abonné ko ñu ngi lay demande nga abonné aimé suñu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. dañu koy doore ak mbirum Juma Caam gannaaw bi nga xam ne damoon na seet yaayam ba yaayam yëkkatoon xaalis bu takku daal di ko jox ne ko dugal ravitaillement daal di yóbbu sa kër mbam daal di def loolu ndugg ravitaillement yóbbu këram bi mu demee daal di wan xësaa mi nga xam ne moom moo nekk jëkkëram ndugg mi nga xam ne moom la ndugg xësaa mi nag au lieu que mu njaaraamal ko mais ab déception bu rëy moom la ci Juma Caam am décision bi nga xam ne li nga xam ne def na ko nii ndax mu mel ni xësaa mi dafa am naqar bu rëy ci xaalis bi nga xam ne Daba Caam daal dina ko jox Juma Caam attention xësaa nag bul fàtte ne Daba Caam moom moo jur Juma Caam de moom moo nekk yaay te moom rek moo ko war a mën a jox xaalis mu jël ko bu nekkoon Juma Caam da koo jëlee feneen konoon am nga droit attaqué ko mu mel ni nag coow li ba léegi jeexagul xësaa naka lay toogee ak papaam daal di ko xamal carrément que ni du yoon benn yoon du ma d'accord benn yoon nit di yëkkati xaalis di ko jox sama jabar xësaa bul fàtte ne barki Demba Njaay sa papa yëkkati na xaalis may la fiti te da nga koo jëloon kon tey wala problème lan moo tax Juma Caam yaayam di ko may xaalis nga ne yow doo ci d'accord en tout cas xësaa daal li mu bëgg a def coow nii nekkut coow de waaw Juma Caam nag moom ba léegi mu ngi dem seeti yaayam mais yaayam dafa mel ni dafa yëgateel xaalis bëgg ko jox mais Juma Caam da ko résister parce que problème bi mu amoon ci digganteem ak xësaa moom lay bañ mu amaat kon Juma Caam moom mu ngi daw coow mais xësaa mii nag dafa mel ni dafa commencé bëgg histoire nag xësaa nag Juma Caam yaayam jox ko xaalis loolu dara nekku ci bu nekkoon keneen moo ko jox sax mu xaw a garaaw mais yaayam ci boppam moom moo ko jox xaalis en tout cas lii moom di xësaa bëgg a def coow nii lii nekkut coow Juma Caam nag wax na Daba Caam waxu vérité ki mu war a seeti kay moom mooy Nogay waaye nekkul xaalis bi mu am rek moom mii la ko war a jox moom mii la war a jàppale dëgg la donte la Nogay moom fi mu nekk mu ngi ci loxo yu baax kër gi mu nekk soxlawut xaalis pour l'instant nag laa la wax de comme moom mii di Juma Caam ak situation Nogay bokkuñu waaye Nogay nag moom moo gën a culle situation ndax ku ne xam na ne guddi yim nekk nii bët setagul la ndax Fatim Coow Caam ba léegi moom mu ngi téye fi mu téye rek chaque jour bu xëyee mu ngi xool lan moo xam ne moom moo naqari Nogay mu koy def moom mii nag goyen attaqué na Nogay beneen yoon daal di ko xamal que ne nag fi mu toll nii nag yow nga jël say bët nga daal di ko teg ci suuf nag ndax Jeynaba Taal mi nga xam ne moom nga bëgg a def wujji nekkut sa wujji mais Fatim Caam tamit Nogay mii ñu ngi lay fàttali Nogay mii nekkut sa wujji yow it Nogay sa goro la en tout cas li nga koy teg nii waroo ko teg ndax loolu teg sa doom waroo ko teg doomu jàmbur koo xam ne dafa nekk ci feebar di jogo ko daanu kooku nax nga koy tiimee di ko xas di ko attaqué naan ko démb lii la woon tey lii la bu subaa lan lay doon Fatim Caam nag moom fan yi gis nañ mu jël coow loo xam ne moom daal fas yéenuwut ko bàyyi benn yoon bu coowut fii daal mu ngi coow fee en tout cas bu coowut gauche mu ngi coow droite coow guddi coow bëccëg moom mii di Fatim Caam coow mu ngi coow lu nekk loolu moo tax ñu tuddee ko Fatim Coow Caam ba looloo waral mu ngi attaqué Makhoudia Tall gannaaw bi nga xam ne Makhoudia Tall laaj na ko añam ndax Nogay ku ne xam na ne biiram day métti toggul kon Fatim Caam yi moom moo waroon togg mu daal di wax Makhoudia Tall ne ko fii aayo woo fi Ami Mbay mu war a togg ma tey togg ma suba togg ma gannaaw suba ba moom mii di Makhoudia Tall jógee fa dam seeti nga xam ne moom moo nekk Ami Mbay mu mel nii lu sa waay li la waay di jaay rek sa waay da ko amul kon Ami Mbay daal dina taajal ki nga xam ne moo nekk Makhoudia Tall añ mu daal di añ ba suur problème bi nag mu ngi bëgg am nag parce que Ami Mbay mënoo jógee sa kër jëkkër ñëw sa kër papa pour noppalu ko ba pare nga wëlbatiku ñëw fii di togg añ moo tax it bu ko Makhoudia Tall laajee añ bi yaa ko togg dafa janaxe ba ne ko añ bi dafa mel ni maa ko togg parce que enun maanaakat mu jógee kër jëkkëram ñëw kër papaam ne day noppalu ko ba pare wëlbatiku di togg bu dee togg rek te togg bu leen fàtte ne togg bokk na ci li ko jëlee kër jëkkëram kon kay bu nekkee day togg rek na dem kër jëkkëram mu toggee ko fa loolu moo gën a yenu maana Ami Mbay mère Khoroja mii nag moom xale yi lay jéem a réere mu ngi wax Amina di ko jéem a nax naan ko ni man bi ma xoolee cili bi daal laa gis moom daal laa gis ma daal di affecté wu daal di xëm waaye mère Khoroja xale yi ngay nax ñoom Maxoog ñoom Amina waaye digganteem ak ki nga xam ne moom moo nekk Maam Koddu ku ne xam na ne am na relation boo xam ne biñ gisante daal di na ci sosu mu mel ni mère Khoroja mi xale yi lay nax mooy ñoom Amina
mère Khoroja nee na cër yi la xool bi xoolee cër yi man mère bi daf may faj quoi. en tout cas mère bi moom mu ngi jiima nax xale yi waaye digganteem ak maam Codou mii booba mu jiima wax li nga xam ne moo fi nekk rek ndax lii moom doxatu gëlëm la kaw rek la jëm waaye jëmul suuf benn yoon ndax bis bu leeree que ni moom mi am na relation ak maam Codou ñii nag man nag mère bi nag moom dafa mel ni man sama xel ba léegi joxut ma carrément que ni moom moo jur maam Codou normal c'est vrai que ni loolu mën a nekk mais man ba léegi nii sama xel dalut ci côté boobu noonu en tout cas am na mais nag am na relation nag ak maam Codou am na ñoom ñaar daal luñ jota loo xam ne daal dox na seen diggante voilà soit keneen jur ko koo xam ne xam na ko mu nekk doomam wa ilaa Mayram Sall gars yi ñu ngi koy lam-laamee tamit moom mii di mère Khoroja nag pour gën a am lu ko leer que ni kii maam Codou mu gis nii naxul ko benn yoon moom xale bi mu gis la looloo waral mu ñëw ci Daba Thiam daal di ko laaj daal di ko enquête na ko ki nga àndatoon keroog di génn kooku kan la mu daal di ko xamal que ni doomu Alassane Jong la moom moo nekk sama ñaareelu papa mère Khoroja nag réaction bi nga xam ne am na ko nii loolu day da gën a confirmer que ni moom mi ak maam Codou am na lu leen léeyee maanaam am na deret boo xam ne mu ngi jaxasoo ak ñoom moom mii di mère Khoroja nag loolu tey gën nañ ko gis kon mbir mi mu ngi gën di avancer kon mbiru kan mooy yaayam mu ngi gën di feeñ ci côté ki nga xam ne moom moo nekk mère Khoroja en tout cas ba fu muy mujj mère Khoroja daal bu nekkee jurut ki jur maam Codou tamit moom en tout cas moo maam Codou daal am na lu leen boole maam Codou nag ak ki nga xam ne moom moo nekk maam bu jigéen muy mère Khoudia Thiam ñoom ñaar xam naa ne fan yii neexoo nañu loolu waaye maam Codou mi bis bu yëgee ne moom ak mère Khoroja am na lu leen takkale am na lu leen léyee mbaa bu boobaa du mere ki nga xam ne moom moo nekk maam bu jigéen parce que mën na jàpp que ni maam bu jigéen mi xamoon na carrément que ni mère Khoroja mi am na lu mu bokk ak moom ba tax mu nëbbu ko en tout cas loolu moom bu amee tamit du ñu bett ndax réaction bi nga xam ne moom la maam Codou wane ci li nga xam ne moom moo nekk épisode bi Père Ndiaga nag moom war na jógee umra rek mu ñëw parce que li koy raw nii mu ngi bëri de coow li koy raw nii mu ngi bëri te lii moom bu ko fekkee woon amaana moom dina wax maam Codou dëgg gi ndax maam Codou bis bu demee ba gisee ak mère Khoroja loolu dafa fekk kii di Père Ndiaga moom nekku fi waaye bu fi nekkoon lii dina ko régler kon diggante mère Khoroja mi ak maam Codou question bi ba léegi mu ngi daw ndax mère Khoroja moom moo nekk yaayu maam Codou est-ce que gars yëpp d'accord nañ ci en tout cas am na ñuy wax ci commentaire yi ne maam Codou mi nag mère Khoroja mi moom mooy yaayam parce que ñoom ñaar niroo nañu loolu waaye man problème bi moom mooy Alassane Jong bu nekkee moom moo nekk papaay maam Codou ak mère bii nii ñoom ñaar différence am na de maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak topp ngeen topp 3STV maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné ko aimé suñu vidéo bi mbaa ñu ci commentaire yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah